ak taqwa boobu ñuy wax firiwul ragal yàlla ragal ñi ngi koy def loo xam ne lori kese la loolu dañ koy ragal bu dee njariñul kese dañ koy xemmem bu dee lu ba yor lor ak njariñ dañ koy wattandiku ak taqwa mooy wattandiku yàlla ak bàyyi ko xel wa man yaxsha allaha wa yattaqihi kon du xasiyatu ak taqwa moo lay xamal ne taqwa du ragal ndax wa man yaxsha allaha la jëkk a wax wa yattaqihi fa ulaika humul faizun noonu nag ni ñuy def Sëñ Tuubaa mooy bàyyi ko xel koo xam ne loo am mooma loo xam mooma noo mel noona mooma fuñ la teg mooma yooyu nag nu di ko jariñoo ca fam nu noppale te fa yan ba dikkee nag nu daw ko du ngor ci nun waaw loolu du ngor ci nun buñ ko fàttee nan koy bàyyi xel daa dëkk ak noonu di fanaan ak noonu di yendoog noonu wóor ne yàlla ni taqalikoo wut ak noonu su nekkee ci lu dul lam doon nag waxuma ci jaamu yàlla loolu ku nekk ni nga koy defee waaye lii mu fi bàyyi ten war koo sàmm ndax moom ak may la yor Sëñ Tuubaa dafa yor ak may yor ab sañ-sañ ak may mooy fadlullahi ñu bari danañ ko am sañ-sañ nag jamono ji ne kenn la ko ci yàlla jox wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha waaye wallahu yaxtassu ixtisaas la bi rahmatihi man yasha kenn ko yor mayam yooyu nag ak sañ-sañam yooyu nag moom la liggéey ba moom ko téye ko di ko jaaye ab yara ki teggin akub taalibe bi ak nangu kilifteef waaw te su boobaa nag day yokk rek dootu wàññi ko te kenn du la ko mën a xañ yal na nu dimbali ndax ndimbala ma am solo yal na nu dimbali nu dale ci moom yem ci moom yàlla bu nu am lum nu joxut yal na yër suñ xol yii lum séen mu nekk mu faxas ko ne ko ci bitti ba loola génn mu dugg moom te bu duggee yàlla na dëkk te bu mu génnati wasalaamaaleykum wa rahmatullah